Salam alaykoum wa rahmatoullah nuy neñ len yeen ñi nga xamanteni yene safo Linguére Diop TV ak diko setan ak diko beggé ta fu ngeen tollu di laajte ana yu bési ñuy waxat rek alhamdoulillahi rabbil alamin di len balu ak nak ci wër bu sel bi ñu nek di len wax ne comme ni ngeen ko beggé won émission yu bési ñu len digoon ne len dañu len ko fay defal commencé na tay nak moy bëss bu ñëkk bi waye xam leen ne di ngeen ko am inshallah pendant wëru koor gi yépp dinañ ci and ak ay kilifa yu mak kilifa yo xamanteni xam ngeen leen ci réew mi dinañ jël sax ba jël ko xamanteni xeyna xamu leen won fan la nek wala ci lan la nek liñu ci jublu rek moy comme ñepp dañu jog di fessel safane ba ñun dañu bëgg jog fessel li bax ci réew mi ndax te réew mi nak bu leen faté né valeur yaangi fi té day continuer di fi nek ci lan lañuy waxtaan moy waxtaané nit ki nan la toggé fan la jaar ba exé tay won xalé yi ne leen ndar xeyul rek soti waye buñu paré ñun xam ngeen né suñu joy suñu jangat lepp social la su ngeen gisé émission bi tam dinañ leen wax liko waral du leneen nak dudul Linguère ak Lékétou xana war ngeen am mbekté ndax kenn ku ci nek xam na né Lékétou dafa barkel Lékétou lawtan la té Lékétou yi fi mam ya la Lékétou gi nak fan la jëm xana campénal lañuy wajal dinañ ñew légui jox leen tat bi ak jour bi nek ci route bi jëm envers campénal ci loolu lañu nek motax ñu bëgg door ak yeen fi tay nak ma sha Allah ñu dalal ndanan ci ndanan yi ha kay ndax man damay wax ne mak mu yaru daf may jaaxal ndax mak mu yaru dafa doy war waye ñuy dalal ko xamantene dañu koy wax honorable député Badara Diouf mu nek fi ci réew mi di nit ku yalla baxal itam di nit ku ñëmé social waye taxawal ñu feulé nga xamantene moy fa askanu ndaw réew mi di taxaw ñu fas yene jox ko suñu micro waxtaan ak mom diko wax ne ko honorable ñi ngi lay joxat sa waccu way talay ziar ci wéru koor gu sel assalamu alaykum wa rahmatullah mami ma ngi lay nuyu di la sargal ci wéru koor gi di la sargal également ci wéru mars bi ñu joggé sargalale jigéen ñepp di bal ñepp ak di bal ñepp ak ci wéru koor gi di ñaan yalla yalla def jamm Sénégal def fi tawfiq def fi sutura ak teranga di la remercier bu baaxa baax ci set bi ngeen ma set ci yeen wa Linguère TV di deugmal aussi lu am solo parce que comme ni ngi ko waxé social dafa am solo parce que jappalé ko xamantene ni fegna jotéwul ginaawam dem ci lu melni campénal lolou dañ koy rafetlu diko saluer bu baakha baakha baax jerega jeuf waye tay buñu waxé honorable Badara Diouf ñu bari dinañ laajté mom fan la joggé ak fan la jaar tay bañu xey gis mu nek député waaw xam nga nak man fi ma joggé mom man maangi juddo Fatick lele sax dina koy faral di wax maak président Macky Sall ñoo bokk benn koñ li nga xamantene fofu lañ juddo yaro fa may and ak ay rakam ñu xamantene bu baax baax mais ma téla dugg nak ci politique and ak ki ñu naan ministre d'état Mbaye Diaye bobu ñi ngi doon doora am âge de voter ñu ñoo ñu nak suñuy xarit bobu ñi ngi nekkon lycée de la Fosse biñu gisé né ministre d'état Mbaye Ndiaye mo nek parcelle nek opposition di jappalé Abdoulaye Wade ñu dem séti ko né ko ñun day dañoo bëgg dugg ci politique mo dañu ah lool day dama am solo man lool rek lay wër ci lañu ñëw and ak mom ñuy liggéey xam nga biir PDS mais li gëna yok suñu engagement moy bi nga xamantene rupture amna entre le président Macky Sall ak le président Abdoulaye Wade si lañu jëlone Mbaye Ndiaye dakk ko mairie parcelle té xam nga comme que man ño doon and di liggéey mu defon mo son directeur administratif et financier fini ci mairie parcelle à Sénégal bañu ko dakké man effectivement c'est la mané tam ma bayyi bima baye ma and ak mom ñu wuti buñu wuté nak metti won na yoon yu mom la ndamon na metti won na lol ku xam digënté 2008 hein ba 2012 ni président Macky Sall di jëlé réew mi c'était pas facile
waaw mais ñu gëm ko rek engagé wo ci lañu nak am engagement deug deug ci biir politique yalla dimbalañu jaar nañ nak ci ay péripéties yu bari jamono yoyu téé nañ ñu fi da naka commissariat grand yoof commissariat central commissariat parcelle à sénie mais yoy yeb bëggoon atteindre suñu objectif rek mo doon président Macky Sall am ndam mais yalla dimbalañu ñu nekk ci manit ma jité li nga xamantene moy convergence des jeunesse républicaine de Dakar waaw Dakar yeb ma jité won jeunesse président Macky Sall légui biñu amé ndam nak président Macky Sall ñukélema li nga xamantene mom moy sama premier mandat muy 2012 yalla dogal également mu doylooma askan yu tam doylooma ñu renouvelel ma sama mandat ba man fumna ni ma ngi ni di jéxal 10 ans de législature donc en bref lool moy sama jaar jaar ci walu politique comme nak da nga ñew wax sa jaar jaar ci walum politique waye ku nekk xam na ne assemblée nationale leg leg mu yëngu leg leg mu dal te ñu gis wax deug yalla honorable di nit ko dal su yëngu yëngu yoy ñewé noko fay dundé waaw man nak xam nga ku ñëmé ki la ku ñëmé fété la waaw man loolu mom sama té ku ñëmé aussi sot la bëgguma kuy néwal doolé sama nit saay mo gisé rek man sama yaram day tang waaw yoy nak ak bëgguma aussi ku ma manké respect waaw amna fa ay yëngu yëngu yo xamantene bokku na ci mais du lo xamantene ni aussi dama koy regretter parce que lolou yobouñ fa lolou yobouñ fa mais amna fa ay jappante yo xamantene des débats contradictoires dem na yo xamantene sax day gëna tang yoy mais comme nima la wax rek buguma dal injustice yoy mo koy waral mais c'est regrettable mais ku xam assemblée yi ngay gis ci monde bi yépp gis nga yëngu yëngu yi fi ni muy amé bari na ci biir réew yi donc lolu mënoko exclure ci li nga xamantene mom moy ci milieu parlementaire mais j'avoue que lolu yobouñ fa parce que man j'ai eu à être vice-président de la commission jeunesse sport éducation pendant 5 ans yalla dogal aussi ma jité won la délégation à l'IPA Union parlementaire africaine mo waral sama premier mandat daw ma tok Sénégal dama don voyage lu bari bir Afrique parce que ma fa représenter won li nga xamantene mom moy Sénégal légui yalla dogal aussi buñ ma renouveler sama mandat nak ñu jox ma li nga xamantene moy président commission de la défense et de la sécurité commission bob nak dafa laaj discrétion laaj taxaway laaj tay parce que da ngay liggé ak ay kilifa hein yoré également ay secret ay affaire yu am solo yo xamantene nit ku yëngu trop wala ko xamantene ni japp na né bari na wax wala momul lamagnam yu mel nonu xejna duñ la ko jox xejna sama président dafa xol sama profil yaakar né man ni amna xejna touti dayo bu mel nonu mu sét dama ko légui nak ma bëgg yor aussi posture bobu motax je suis tout temps calme luma wara wax lay wax luma wax ta wax duma ko wax motax tabarkallah leg sax ma yëngal ko waye da nan tek rek waye ku nekk xam na né lolu nga yor nonu yombul té fa nga ko yor itam yombul ndax ku njitum rew wolu ba denk la waye ñu nekk ci jamono yu wéru koor ku nekk xam né wéru koor ak ay yëngoom wéru koor ak ay heureum ak lén lu nekk naka ngay dundé wéru koor gi ak sa liggéey ak assemblée itam waw gis nga assemblée la joggé ni yaakaar na ne pour takine ñun séeré bi ñame nañ xiif ndax tool yi ah alpolar yi nenañ may yeen koru galle gën waaw mais ba léegi rek waaye xam nañ ne ñun moom ñun ñoom moom tool ya dañ fay xëy dem ba ngoon jot ñu door a wàcc ñu wàcc te duñu woor sax jamono yooyu mais yàlla dogal na koor gi moom ñu ngi koy ñu tàmbali nañ ko si bismillahi rahmaani rahim ñu ngi ñaan yàlla jeexal ko si alhamdulilahi rabbil alamin wéru koor man dama si bëgg tout le temps di teel a yeewu ma yeewoo après xam nga def yëfu comme que alpulaari ñooñu ko jàngal nafar tuuti xam nga julli ñaan dinaa si ziar aussi lu bari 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 fu ma dul woon dem lu bari
wéru ko lay xaar mu jot madame ziar ziar samay bokku ziar samay xarit ziar samay am de jamm wéru koor aussi yalla dogal na sama wajur bu goor la ko gisse ak sama wajur bu jigen sax dan na gis ñuy def lu bare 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 social wa man danaka wéru koor ñepp kep ko xamantene ni dal xamna la wala ko xamantene dekk dekk nañu wala ko xamantene dañu sekk politique hein wala nga dekk parcel don te yalla boole la sama wërsek wéru koor dana yëkëti astout ziyara la ko lolu mom bama koy def ak légui xama légui mu mot 20 ans lolu nak yaakaar na né natto la buñu yalla natto rek hein mais dama japp ne rek tam wéru koor dañ ko ci diglé dañ ci diglé solidarité dañ ci diglé social dañ ci diglé li nga xamantene dawo ko def ci lu bax gor gorul diko def ci wéru koor gi parce que dañ koy ful wa ñu koy tuddé mois de promotion donc promotion nak dañ ci profito man non lay passer sama journée buma xey ba ki dal julli jaamu yalla xey hein buma xeyul ma ngi wër di ziar bokk yi xarit yi am de jammi hein ziar bi tam ñi nga xamantene sama dekkondo la ñok sama nangam hein li ñu yalla di may astout ñu bokk ko donte ñom am nañu ko am nañ sax lu ko ëpp mais dafa rafet rek te teranga la Ndaysan lu am solo mu ñew ci social bi te xamna ne lolu bokku na ci li wara ubbi waxtaan bi waye bala may dem fofu nonu ndax fofu la bëgg ñu daanelé fo waxtaan bi waye bala ma cey dem dama lay laaj wa honorable comme alpular yang lay sétane te neena ñi da ngeena bëgg mburu honorable lan lay ndogo ak naka lay préféré défé ndogo waaw man nak c'est que tu vois que man si un peu grand donc je préfère toujours bagn di lek lu bari des fois da sonna ci daf may xawa mere ah yow ma defat li ba pare da naka yow ling ci mos ni beuri wol mais je préfère dal di mos man gis nga ma dogé ni damay ben pain bu ndaw pour que duma terreur léegi nag bu ma reeree dootuma laal dara dootuma laal ba bu may waaja tëdd bu gënee guddi ma lekk fruit yaa ngi dégg dem tëddi bu ma yeewoo aussi fajar bi damay naan ndox rek damay naan ndox lekk tàndarma après continue sama woor man bariwuma lekk quand même saa moom xam naa sama mbokk tukuleer yeek joolaay dinañ ne waaji day soob mais je préfère quand même xam nga comme que nitu yaram lañ da ngay ragal lekk toujours te aussi da ngay ragal feebar yi ay tension ak ay diabète ak yooyu moo tax bu la yàlla nattoo nga mel noonu te loolu nonnu la man sama yaay machallah dafa amoon yax donc moo tax daal man je préfère mangé un peu dem na nak bu muy habitude ci man ba nga xamantene voilà je mange peu et bien voilà et puis buguma lu nin trop buguma lek gras damay moytu fondé ak yoy dal dañ ci war diko waaw bëgg na fondé aussi parce que en temps normal may ndéki ni man damay lek fondé bu baax waaw damay lek fondé té man sama fondé aussi ki rek la ci def limon do am mew do am sol wa limon lay def lek bu sour te aussi occasion la aussi ma wo sénégalais di len wax ne nañi dundé liñuy bay consommer local parce que xam nga tay ji ceb bi nga xamantene tam nañ ko mais colonisateur bi moñu ko imposé won rek mburu mi également c'est la France c'est le colonisateur du deug
parce que blé ñep xam nañ né blé bi ñuy lek fini mi ngi doon joggé ba réewum Touba bi réewum France du deug donc tay yi am nañu jafé jafé mburu maangi ni cher na té du amul qualité té alors que bu fekkone né dugub bi nga xamantene mom lañuy béyé fi dugub ñun mo waron doon suñu jumtukaay bo xamantene suñu aliment bo xamantene mom mo waron doon aliment principal bu ñuy dundé waru doon mburu waru doon ciép parce que ñun dugub lañuy gën di bay fi ni ci réew mom lañu xam donc loolu yaakaar na né war nañ ci mëna déllu dinañu sakanal suñu poche duñu am ay jafé jafé dinañ am wër gu yaram donc loolu nañ ci déllu amon na ay jamono vraiment ñu defon ci promotion bu am doolé ba nga xamantene pain de mil yi hein ñi ngi bëri won ñu ko doon tuddé pain riche ñi ngi bëri won ci boulangerie ak yoy mais après mu jek jek disparaître ñu déllu wat ci blé bi wa moi je pense que tay jotna wax deug neex yalla ñuy ndéké fondé di ndéké l'art wala ñuy ndéké suñuy pain de mil wala ñuy rère bi aussi tiéré jaay ngi fekk fondé ak l'art ak yoy je pense que c'est un bon aliment té aussi yalla dogal na aussi ciéb bi mais ñu koy bay fi ci réew mi ma sha Allah légui ça pousse partout xam nga amna temps da nga don wax né ciéb bi valé ba rek lañ koy mëna béé quantité bu am solo wala Casamance mais légui sante yalla légui fo dem ci réew mi amna variété ciéb bu fa mëna sax donc lolu je pense que ñun ciéb mbéy bobu ñuy ki fi mais dañ ko lek dañ ko consommer gaw na res lolu amna solo wa ila blé bi ñu koy expérimenter un peu au Sénégal jaar na Isra bañu am variété bo xamantene mën na sax ci bir réew mi ñu koy bay buñu démé nak ba nga xamantene am nañu fofu quantité bu am solo bu boba buñu lekké blé duñu lor boba du cher duñu sonal trop mais jamono ji ñu tollu ni mom wax deug yalla nañu déllu ci li nga xamantene mom moy suñu aliment honorable waxlu am solo muy bay dundé tayit nak xam nga comme yeen ñi nga xamné da ngeen di xey assemblé wax deug yalla lég lég xataraayu ba melni bu mala ko waxati lek fondé ba sour soga dem lég lég togaay bi yagg tam alpular yi am ngeen tay wax deug yalla honorable mom neen len ti fondé bék limo bi lako japp kon lu am solo way honorable dañuy déllu ci wat fi nga taxawon sank muy social di jappal ma japp di dimbalante muy lo xamantene dañ ko wara gëna yaatal ci réew mi ndax dafa am kaddu gu may faral di wax dama nan aduna randonnée pédestre la buñu né bëkkët ñëppay départ ndo way ci arrivé ba faaw mu am ñu jox loxo ñi ñi jox loxo nak di ñoo xamné ñen ñi jom naño yalwante rus naño ñaan ngir dimbali seen bop kon ñoñu faaw nit moy am yek jog fekk leen fañu nek dem jappalé leen ma dégg nga wax ci lu am solo moy nañi jappalé nit ñi way di leen fekk ci fiñu nek ñun nak ñu wadjal ni daal di jëm ci yoonu campenal fasiyene jappale ji jigen ña ak seeni doom waye nga am ci taxaway bu am solo yow itam kon dañ da nga ñoo gëna soññat da nga ñoo gëna dolli waat waye ñun itam ñu yegg bu baax li ngay def ci social bi nga ñuko waxagul sax xam nañ ko ndax nit ki bo jegente ak mom di nga ko xam li ngay def ci social won nga ñu itam ne da nga ko fe fekk waye lutax nga diko gën di dundal ni ngay gën di dundal waaw xam nga ñaari position rek mo am si donner ak recevoir dafa am ko xamantene mom moy talal ñukoy jox am ko xamantene moy joxe bu la yalla bolé ci ñi nga xamantene am nga astout bo mëna joxe yaakaar na mo gëna yomb ke talal donc lolu je pense que né sante yalla la bu la ko yalla défalé defaluloko pour nga teye ko dedet dafa la fetele fofu pour que yow li nga am nga diko partager parce que lolu quand même moy xam nga tay ji damay deg ñu koy wax gis nga ñepp buñ doon seddo di seddelé gis nga même asaka bi ngay gis ni nit ñi diko joxe Sénégal yalla dimbalé na amna fi ay borom alal mais asaka yoy nonu momuñu ko dañ ko wad di genn obligatoirement lolou diine mo len ko sas mo len ko imposer xam nga tay ji ku ci nek bu doon genné hein ñukoy distribuer
lu bari dana wañeko xam nga tay ji bo gisé ay zakat house ay organisation nari jogé par exemple tay ji bari na fa ay organisation yi ngay gis fi ni ci bir réew mi ay nara koy gérer ay égyptien ay marocain ay tunisien nangam sa té xam nga fal lañuy jëlé ki yoy moy yoy ñu koy jëlé ba arabie saoudite wala koweit wala nangam zakat yoy lañuy dajalé mais pourquoi pas ñun suñu jëm bop ñun sénégalais waru ñu mëna mettre hein ay organisation yu mel nonu di recevoir quand même yoy nonu hein diko jëlé aussi ci sénégalais diko distribuer wat lool war na mëna nek lu wara mëna nek war na mëna nek mais xëñna dañu wolu wante wul suñu biir mais julli dafa waru mbolu moromam mo yaakar na ne dal lool war na fe mëna am bu ko défé dana wañu lu bare parce que tay ji koñ bi ñu dëkk ni tay ji bu fekkone dañu organiser wu ñi nga xamantene dañu dënc xaaliss at ba at delu ci ñu ne la ah pourcentage bi dang ko ci wara génné ñu wër fi yépp jël ko yaakar na ne kon ken dootul ndol ci koñ bi bu ñëpp génné ñu jappalante ken dootul ndol ci koñ donc loolu ñu ci bayyi xel dafa am solo motax dal man yaakar na ne man mo am na ci nopp parce que des fois nit dina ma ki sax fekk ooma mais damay jema lebi wala mu dugg genn pour jem ko rek satisfaire parce que aussi nit ki ñew am ci yow yaakar amul num ko defé amul mom limu bëgg day metti lol parce que xamoo lan la bayyi xamoo yan soxla la bayyi ba ñew di la set ci pour que nga jappalé ko ba taxna ma kañuma mais gis nga bi nga xamné covid bi ñew na j'avoue que né def na lu tolok danaka 6 à 7 opérations yo xamantene tout le temps damay ut tieb bu bari ut doulin bu bari n'est-ce pas ut jumtu kay yi nga xamantene ño doon xex covid diko joxe nako ci école yi joxe nako ci magni joxe nako ci marché yi joxe nako ci koñ yi def ay kit yoy joxe parce dama japon né xex fièvre bi likoy xex moy solidarité moy dimbalante suñu biir jappalante parce que jamono yoyu metti won na nit ñi seen liggey yu ci gëna bari yaquna dematuñu dikatuñu surtout nak le petit commerce gis nga le commerce de la nuit là moi j'ai toujours dit ça buñ amone ay réunion dama nan gis nga l'économie de la nuit gis nga tay ñuy couvre feuy day am moy bañ baye jaay ci rek fondé waaw ñi di nga jaay ci rek jaay fondé ñi jaay fruit ñi di jaay sandwich ñi di jaay nangam artère bo jël ci bir Dakar da nga doon gis ne ñoñu ñep am na ño xamantene loolu ñuy jaay no lañuy xé joxé dépenses amatul ma leen gis nga économie bob boko xéwé rek yaakar ne mo gën liñuy liggéey bëcëk bi mo ëpp doolé non liñuy liggéey guddi gi nonu petite économie bobu de la nuit non c'est extraordinaire bo leen ko xagné rek day metti motax c'était tellement difficile motax il fallait que nit ñi jappalante seen biir pour que loolu mëna woyof donc ñu bari ndaysan dañ ci yoron seeni kër honorable bi ngay wax sama yaram day daw ndax dama xamné li ngay wax dang koy dundu te ñun ci suñu bopit xamna ñun bu baax que ne dang koy dundu ndax dama len di wax que ne émission bi ni li tax ñu yëkëti ko jogu ñu rek dem rek di dem ni rek di lambatu dedet dañu bëgg fessel mbaxu ñi nga xamantene seen mbax dafa wara fess ñi nga xamantene social day fanan ci seen xol ndax bu len fatene social fananul ci xolu ñu bare waye nak honorable xamna ne comme bëgguñu la teyelu yag ndax liggey bi metti nak yenen comme dañu bëgg ñew laal li jotaay bi dañu lay wax rek ne la sunu leket gi mom fuñu tollu legi dañ ko fassine diko gaddu fi ba bañu egg camp pénal leget gi lañ bëgg yobale leget gi nak avion xajna ci biir kuko ci duggal ñu jël leget gi immeuble xajna ci biir kuko ci duggal ñu jël leget gi président Macky Sall sax bëgg nañ ko yobul leget gi ak adjaratu Mariam Faye Sall tégal leen leget gi ñu def ci ñoom itam liñ ci def waye mbaxu nit ki ñi séti rek ñun fessalal nañu leget gi honorable lan ngay tagato ba bañu egg camp pénal wa len xamna ko mom adja Mariam Faye Sall bu
joté ci lekket bi mom sen xol dana set lekket bi dem mom yow la parce que mom yaakar na né kuy ndox social ci réew mi mën na né sax ci afrique wala ci aduna kenn gënu ko sé do jambar mom elle est très sensible ci conditions de vie doomu adama da ngay gis ni ci télé bi ni rek lélé mu dégg fi ben problème mu gis mu woté wala ben sénégalais lambda bind wax soxlam fébar wala lu mu jënd nangam wala lu yaas ak yu démé non ah non elle est extraordinaire machallah bon dañ koy ñaanal fuñu tollu deug yalla ñun ñi dañuy am lélé suñu ben dekkando wala minita wala yu démé non bu tawat mais dañ koy bind buñu bindé da ngay jéki jéki rek malade ba wala dekkando bobu wala né la man day amna luñ mo jox mu joggé ci maram faisal ko mel non dañ koy ñaanal yalla ki nga xamantene mom moy kiyam mom moy borom kërëm di président Macky Sall di suñu kilifa remercier la yow itam ñaanal la parce que yow kenn demul nga dess parce que nak mënon nga li ngay am ce alalu bop ngay jël di len yobul ay bonne volonté aussi jappalé la nga dajalé bu mu bari yobulen pourtant day mënon nga dajalé bu mu bari nga duggal sa poche parce que soxla yi dafa bari du deug wala nga am ay mbokk yo xamantene tam mën nga len ko jox mais bëgg yaatal di nga jox mbokk waye tam di nga jox ko xamantene xamuloko donc yow tam sa xol bu yaatu bobu yalla lako yalla fay deug yalla contane nañu te lolu générosité mënu ko dépasser donc dañ lay ñaanal yalla nga yegg sék jamm te lañ ci mëbëb yépp ak lañ ci bëgg yépp yalla defal lako en tout cas contane nañ wallahi suñu mbekté da fay kawé lol ndax xam ngeen né tay nak dama togon nak sama xarit way ko am ciir lol ci man muy honorable député wax deug yalla ñu diko wax nit ko am solo ci réew mi nit ko man social comme ni mu ko waxé muy fi muy fatigue muy fenen muy assemblée foko fa fekk rek da ngay xam né gisé nga ak nit ku baax di wax gaay nak né len ubil len ñu seeni buntu ñi ngi ñew bi dañu doon door ndax xam ngeen né boy door da ngay yeglé né yaangi ñew motax tay ñu dugg suñu kër waye fas nañu yéné fep fu nit ku def lu baax ci réew mi nek dinañ dem fekk la fa yobul la suñu lekket gi and ak mom ñew ndax ki moy Lékétou Lingère ñew fekk la fa nga nek gis ngeen ne lekket gi commencé na fess fim ne ndax honorable teumbal nako bam fess del ma sha Allah kon xaar leen lekket gaangi ñew di leen wax ne nak kep ko xamantene itam bëgg nga bok ci lekket gi mën nga ñu contacter ñu ñew kep ko am conférence kep ko am lepp ndax dama naan Linguére TV seen yefu bop la yeenako mom yeen Lingère yeen Farisi waye yeen suñu goor ñu goor yi nga xamantene yeen ñuy pouss di len diapale numéro téléphone bi nak changé wul 77 la 899 68 49 ku ci wote ñu ñoo and ak yow tourner la li nga bëgg waye ku bëgg japp ci lekket gi itam mën nga ci japp ndax lekket gi fas nañ yene dem ci camp pénal waye fas nañ yene fekk ci ñi nekk ci neek yu lëndami te ñak luñu ndogo ñu and ci ak ñom ci sutura ak ci yiw tay nak ki nga xamne mo sponsoriser émission bi and ak man défar ma ni bama yañj du fenen fudul M3D Kër Lingère momitam xam ngeen ni même numéro bi la 77 899 68 49 sama équipe bima andal nak ñuy samay chamign di samay xarit jappalima ba ken jappagul bëgg ba ken bëggul ñoñu dama leena bëgg motax dama leen di denc waye ñom xam nañ ne fima leen def sori na lol ci man ndax Sénégal ku ñu xam koy andal sax leg ñu dox seen digënté yalla na seen jamm yag gëra ngeen jëf mën ngeen ñu top ci Linguère TV abonné leen ta xamne yu bare ngi ñew ndax li ñu tourner bari na lol shooting yi dina dugg leneen ak leneen dina dugg machallah fi amanillah.